doon monté ci biir li mu doon monté di taqale image yi nga xam ne moom la ñuy def ni ci biti dafa amoon loo xam ni lu ñuy woowee don lu ñuy woowee loo xam ni mayu yàlla la parce que ni mu ko doon defee am na loo xam ne nii bu ko defee woon naturellement ñun du ñu gis li nga xam ne ni moom lañ doon gis ci Baye Guinaar donc montage boobu mu doon def daf ñu doon jàppale par rapport ak li ñu doon liggéey et très souvent daan dafay participer aussi ci ñun lañ doon def ci kaw plateau parce que bu ñu dikkee suñu xoolee image yi lu bare moom daanaka wax man dama ko daan déglu bien vrai que xale la dama koy déglu muy wax bu ñu waxee bu ma waxee ba pare bu d'accord man dinaa déglu li muy wax moom par rapport ak li muy daj ci montage bi pour ñu mën a avancer. salaamaaleykum man maa ngi tudd Kader Sène di directeur général Louxi créateur d'image qui est une société de production audiovisuelle doon réalisateur producteur de Baye Guinaar donc wax ci Issa dina ma yomb ndaxte Issa suma benn xarit ma yàgg collaborer sama benn xarit collaborateur bu tudd Samba Meng di caméraman moo ko téye ci loxo mu indil ma ko boobu ñun ñu ngi doon daanaka dooree door pour mu ñëw jàpp ci liggéey bi ñuy def yàlla def ba ñu xamante ba léegi mu nekk vraiment cadre liggéey bu agréable ndaxte Issa doon na koo xamante ne ku am talent la ci li muy def donc yàlla dogal na bépp liggéey boo xamante ne mos naa ko dénk muy ci wàllu infographie ci wàllu publicité ndax jot na monté ay publicité yu mag ay publicité Grand Moulin publicité EDK publicité Amsa assurance publicité EMG ak yeneen publicité ak ay documentaire bépp liggéey boo xamante ne jot naa ko dénk mu liggéey ci client bi am na ci satisfaction te loolu day firndeel talent bi nga xamante ne moo nekkoon ci moom donc Issa doonoon na aussi nit koo xamante ne ku bëgg boppam la ndax dama koy wax di reetaan léeg-léeg mu ne ma mais DG del sañse del cravate ndax moom koo gis rek danga koy bëgg ndax nit la boo xamante ne ku ubbeeku la nit la boo xamante ne ku bëgg boppam la te loolu dafa am solo nekkoon nit jullit ndaxte ñun fi ñu nekk nii ñuy ànd di julleendoo bu àjjuma jotee ak Issa ñuy ànd dem julli ci juma ñuy ànd di julli fii ñuy ànd di lekk donc daanaka ñooy yendoondoo te vraiment suñu nekkin ak moom doon na nekkin boo xamante ne nekkin bu mucc ayib la te amul lenn loo xamante ne gis nañ ko ci Issa duñ ko mën a sikkale man boog sama appalaay taala moo tax lay wax Issa lu rafet rek laa sikk moom lu rafet rek laa xam ci maa ngi sant yàlla bu baax julli ci yonent bi gërëm sama waajur ñaanal sama sëriñ di ñaan sama waajur bi fi jógee yal na ko yàlla yërëm moom mboolem ko mu fekk Issa nag moom mën naa ci wax ci moom lu bari ñoo nekkandoo woon fii ci bërëb bi nga xamante ni mooy Louxi ñu jiital ci producteur bi ñuy woowee Kader Sène ak ñoom Moussa ñoom Bàcc ñëpp a ngi fi woon ñu ñuy liggéey ak ñoom waaye Issa yàlla daf ñu boole woon ba nga xam ni bu ñuy tourné moom par force day ñëw taxaw Issa bokk na ci ñi nga xamante ni nii bu affaire bi naree neex dama koy xam ci moom ndax moom bëggul wax ju ñaaw bëggul saaga bëggul xasse te man des fois damay fo di wax di mel ni kuy xaw a def ay saaga yooyu mais bu ma ko waxee rek automatiquement day freiné wu day taxaw ne ma ci yow doo bàyyi li ngay wax man ko bàyyi naa man ko yow da ngaa yàmbar mais nekkoon na nit koo xam ni barki Seydina Mohamed nit ku yaru ku mën liggéeyam ku partagé woon ku baax ku am diine ba mu doy ku civilisé koo xamante ni dara du ko tax man Issa maa ngi doog a comprendre ni Laayeen la dëkk
keroog bi ma demee Yoff ak seen yu weex ak seen set ak seen sell la revenir ci Issa man maa ngi doog a xam ne kii ci waa kër Seydina Limaamu Laay ci la yàlla na rëcc lu mu fi doon def yàlla na ko yàlla yërëm salaamaaleykum tey du musu ree nag déglu leen gars yi nag gën ma xam ci Père Boukhar Père Boukhar mooy tudd artiste bi moom la presque nit ñëpp xam tey presque ma toog nii ndeysaan maa ngi doon naqare nag ndax xam naa ne dèjà ki ma bëgg a wax ci moom wala ki ma bëgg a tudd turam kooku la doon koo xam ne waaw ku sori ci man donte sax presque biñ xamante bi mën naa ni durée yu yàgg yooyu tax ñuy wax yenn durée yu yàgg yi nga xam nga des fois da nga xamante nit ay plus de ay 10 ans plus de ay 20 ans plus de ay 30 ans nga xamante nit ci même pas 2 mois wala 3 mois gis ca nit kooku loo xam ne gisoo ko ca nit ka nga xam pendant 10 ans Seydina Issa boo ko waxee sa xel day dem ci ndeysaan Seydina Issa bu mag ma mu yor jikko ja nag jikkoy turandoo ja di ko am diine ci li ma gis man ma wan di nit koo xam ne ku am diine parce bi di nit koo xam ne man dafa am fu ma tegoon dafa am fu ma teg nga waxee mu ne ma te man dama laa gëm dama laa gëm dama bëgg a def mën nga ko def dama laa gëm déjà tournage dañu nekk tournage mais à chaque fois dama koy seet dama koy bàyyi xel fu ñuy nekkee tournage ci bàyyi ganaar bi di tourner bu ñëwee sur le terrain à chaque fois téléphone fu ma toll daf may photo fu ma toll daf may photo bu bari ñëw ci moom loolu ma photo ne ma noo per nopp daa am ay archives yoo xam daa am lu ma lay préparé daa fa am lu ma lay préparé loo xam ne non loolu ba nga koo comprendre foog tournage bu pare ba ci montage bu ñu tourné sëy ba indi carte bi bay vidéo ko ci machine am bay moom ba muy monté fu muy monté bu ma agsee ci bureau bi ndeysaan balaa def dara balaa xolam ma seet ndax maa woo ba ci wetam ma toog mu teg xëccal ma chaise ma toog xool mu wan ma ni ma noo per kaay xool li nga def fii kaay ko moom lii damaa réy bay bëgg a dee fii moom lii pour ma monté ba sax problème la woon ci man ndax ay réy yu bari di ko xam ne daal vraiment man daal ku ma marqué. li mën a wax daal ci gàttal ci Issa mooy ne xamoon naa ne amoon na mbëggeel ci li muy def amoon na ci cofeel amoon na ci paste amoon na ci tamit pour jàng parce que daf koy jàng de telle sorte que li nga xamee ne ñun man bu ma sànni wax ko bu waxee man dinaa déglu li muy wax te li muy wax dina tegu ci yoon ak relation yi mu amoon ak groupe bi nga xam ne ñu ñoo doon liggéey amul kenn koo xam ne kii am na benn xarmeel wala am na lu tuuti rek loolu nga xam ne li mën nga ko wax ni am nga ko problème ak Issa donc loolu nit ku baax rek moo ñu mel donc xam naa ni li may ñaan daal yàlla mooy ñu jëlee fi mu jógee ñu gën a fu mu jëm ndax perte bu mag la pour ñun ñi nga xam ne ñun ñoo daan ànd ak moom di liggéey perte bu mag la xam naa ni pour kilifaam yi pour papaam pour yaayam ak pour waa këram mais aussi perte la pour ñun ndax vraiment ñàkk nañu koo xam ne tey mënuñu pour ñu am fu ñu ko jëlee ji dina jaar dana métti trop pour ñu am ko ndax ba fi ñu toll nii ñu ngi jéem a xool di xool fan la ñuy teg pour wut koo xam ne kii day def la mu daan def loolu jafe na waaw donc daal li ñuy ñaan daal mooy yàlla na ko yàlla xare àjjana paas ñu ci barkeel. man bi ñu mujjee tourné rek séquence bi nga xamante ni nii man maa waroon a joué ak benn femme koo xam dafa war a rey samay ganaar Issa mi ngi taxaw mais waxuma la li ñuy tourné mais man su ma yëngatu wala lu ma def rek day génn téléphone profité jël loolu Issa jël na making of ak ay téléphone li mu soxla ci ñun yee boo demoon ci téléphone après di nga ko fekk li ñuy tourné lu néew ngay fekk ci moom mais li ñuy tourné wul li ñu doon foofu yëpp am na ko ci téléphone kon moom yàlla da ko indi woon pour programmer ko mu jël li mu soxla yëpp doog a dem mais yàlla na ko yàlla yërëm
yàlla na rëcc lu mu fi doon def yàlla na àjjana di dëkkuwaayam barki Seydina Muhammad mën nañ koo témoin bu baax di ko jaal nag Kader Sène ñoom Moussa bàcc père Ron Camara nga xamante ni suñu waajur la ñoom Madoudou Demba Thiam jigéen ñi ñoom Naaya équipe technique bi yëpp daal bàyyiwuñu kenn ñoom dee la kulim juum per bu xar géej jaraar manqué nañu trop nag nga xam nga monteur boo xam day ñëw taxaw ci axe yi xam li ngeen di def bu paree fu mu monté day neex mais ñu ngi sant yàlla bu baax di ko jaale ñoom jaamaan fii bàyyiwuñu kenn daal di wax ni daal kullu nafsin zaa'iqatul mawti yal na ko yàlla yërëm ay waajuram ñàkk nañu ay xaritam ñàkk nañu ay dëkkandoom ñàkk nañu ay xaritam ak ay ñëppam ñàkk nañu mais ñun ñoo gën a ñàkk ñun ñi artistes yi ñoo gën a ñàkk ndax xam nga ñun liggéey bi ñuy liggéey équipe la équipe caméraman ba preneur de son ba monteur ba lumière ba régisseur ba même ka nga xam ne bii na sax mooy bagagiste ba ka yor bagage sax ci équipe bi la bokk kon déjà ñun bu ñu formé benn équipe am loo bees tàq loo xam ne dañ koo sumb kenn ku ne gis na série bi ñuy def bàyyi ginaar kenn ku ne gis na par exemple popularité bi mu am kenn ku ne gis na qualité ba ca ne muy qualité image ba ca ne qualité lumière ba te loolu yëpp la ko ëmb la koy defar mooy montage ba ñun nag kooku la ñàkk ka nga xam ne bii ne tey ndeysaan moo départ liggéey bi maanaam gëm liggéey bi gëm ko ne projet bi lii luy dem la moom dafa gëmoon Issa moom gëm-gëm buñ ci amal man des fois sax dafa ma daan jaaxal des fois damaa toog ma per mu ni ma xam mari ko xam mu ne ma gis nga lii mu ne ma non nan dem rek ba ci kanam nga xool dama daan yéem ndax dama naan kii xëy na dafa am beneen vision bu mu gis ci lii ñuy def nii ngi fas yéene def témoignage ci Issa Seydina Issa Laye muy sama doom yàlla jële ko fi ci jamono yi passé li ñuy wax ci moom lu yomb la xale bu tey la woon ñëpp bëggoon ñu ko am sutura yàlla defoon na ñu ma tàggat ko ci affaire audiovisuelle mu jàng ko xam ko parce que man maa ngi ko jëlee ci yu ñuy def ay gàmmu benn gàmmu laa seetaanoon sëñ Mbaye si doon gërëm journaliste yi ci wàllu ñuy médiatiser gàmmu yi donc ci loolu laa jógee mu ni léegi ñooñu ñi nga xam ne dañuy participer ci message yonent bi yàlla daf leen di appel loxo daal yow ma ko yàpp ci loolu laa ko tàggat ba yàlla dimbali ko ci ba mu jàng ko xam bu baaxoon la ci man te amoon na yéen ci famille bi yëpp ah ñu ngi koy ñaanal fu mu ne yàlla na gënal fii mu jógee yàlla na ko yàlla yëpp. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا حول ولا قوة إلا بالله ginnaaw ba sant yàlla julli si Seydina Muhammad Seydina Imaam Allahi Mahdi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu mbooloo yëpp di leen ziar di ñaanal suñu sang Seydina Baye Abdoulaye mu yàgg fi lépp te ànd ak wér amiin bàyyi fi njabootu Baye Laye gi yëpp góor ak jigéen moo wetu ndaw barke Baye Laye waaw Issa nag ñun ñoo doon ay xaritam ay waa maasam ñooy ànd ba ñu nekkee ay tout temps ba léegi te buñ joxoon kàddu gi képp kenn ci ñun mën na wax ci Issa lu bëri waaye yaakaar naa ni dañuy gàttal tënk ci lu ndaw ci li nga xamante ni moom lañ xam ci moom ndax comme ni ko ñëpp waxee rek noonu la fa demee dañuy sant yàlla d'abord ci li nga xamante ni mooy ndogal bi nga xamante ni daaw na suñu kaw ñu nangul ko moom yàlla ndax moo bind nit ñi yaakaar naa ni mooy dogal moom su leen soog ci moom daal kon bu degalee li ko soob du ñu met dañ ciy sant yàlla daal dañ ciy sant yàlla bu baax a baax nangu ndogal yi delloo ko lépp daal alhamdulilah
ñëpp seede nañ seede yu baax te seede yooyu nga xamante ni moom lañ seede ci Issa ñun mën nañ ko confirmer ndax comme niñ ko waxee rek bañ nekkee xale ba léegi ñooy ànd kon xam nañu bu baax kan mooy Issa bu nit waxee ci Issa donc mën nañ xam ndax li mu wax dëgg la wala du dëgg donc mbaax gi ñëpp seede ci moom ñun mën nañ wax ni dëgg la ndax yaa danañu ko moom kon Issa yàlla na mottali ndawam indi yi yàlla na bàyyi laay teeru ko teral ko ak turandoom loolu la Issa doonoon na aussi koo xamante ne amoon na baraka nit ku am baraka la ci wàllu diineem boo xoolee njabootam bi ko yar fi nga xamante ne foofu la bàyyi ko xam ne Issa ci famille bu baax la génn dañ ko yar ci diine bés bañ koy rob ku ñëw foofu xam ne nit la boo xamante ne nit bu am may la donc li ñu mën a témoigner ci Issa bëri na daanaka li ma ciy wax loolu la sama morom di wax mais ñàkk bi nga xamante ne ñàkk nañ ko Issa ci liggéey bi dinañ ko yëg bu baax ndax suñu toggee ñu ngi koy defar te pour rek bañ a sooxe bi gën a yaatu waaye gëm naa ne am ku mel ni Issa ci bëgg bi mu bëggoon liggéey bi ci talent bi mu amoon ci yéwén bi mu yéwénoon ci xam-xamam ak nekkin bu neex bu rafet bi ñu nekkoon du doon loo xamante ne lu yomb la donte nag nit koo xamante ne jóge nga fi di nga fi bàyyi ay projet yoo xamante ne du ñàkk ay nit àggali ko donc kàddu yi may mujjeel mooy di ko jaal famille wam di ko jaal ay am di jàmmam di ko jaal ay xaritam di ko jaalit ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi liggéey ci audiovisuel ndax ñun ñëpp ñoo bokk perte donc di ko ñaanal yàlla suuf sedd ci kawam yàlla ful yiw yi nga xamante ne mu ngi ci lépp li nga xamante ne doon na ko liggéey ci wàllu audiovisuel ci culture ak ci diine ndax ay waajuram seede nañ ne Issa bëri na lu mu doon yëngu ci vidéo religieuse et loolu dafa am solo te nit ku nekk ci li ngay liggéey ci ngay jaamu yàlla loolu yëpp dafay firndeel baaxam donc ñu ngi koy jàll waa Cambérène di ko jàll monde audiovisuel yëpp di ko ñaanal yàlla vraiment fi mu nekk suuf sedd ci kawam di ko ñaanal yàlla fi mu nekk suuf sedd ci kawam yàlla boole ko ci jotaayu Seydou Moussa asalaamaaleykum wa rahmatulah. am naa naqar ndax dèjà tamit nga sumbandoom nit ki lekk mu dem suñu borom ne déedéet loolu xëy na suñu borom rek a sañ loolu mënuma ci dara ay waajuram mënuñ ci dara ay xaritam mënuñ ci dara kenn mënu ci dara suñu borom ko soxla moo ko jël man yàggul ndeysaan ay presque mën naa ne ay 5 jours wala ay 3 jours avant que muy décédé ndeysaan xam nga dafa am benn projet bu ñu nekkoon man ak moom loo xam ne bokkul sax ak bàyyi ginaar loo xam ne contrat la woon ñu waxtaan ci ndeysaan mu doon ay affaire yoo xam ne dama ko waroon di def moom mu filmé ko bu ko filmé après monté ko ci machine ci benn site internet damay bañ kii mais ci benn site internet la waroon di daw loo xam ne dañ ci waxtaan ak borom site internet bi yëpp ba ok ba defar contrat ba teg ba nga xam ne man ak Issa ñoo koy jox man damay defar vidéo bi jox Issa dugal defar envoyé ko ci site boobu muy daw ci site boobu à chaque fois gars yi di ko seetaan mais ku la ma ni suñu borom moom du soxlaa ñëpp ñàkk nit ku baax nit ku am diine nit ku ay waajuram gërëm ndax dem nañ ba seen kër gis nañ la fa am boo xoolee bis ba ndeysaan bis bu ñu koy jébbal suñu borom ci armée li yoo fi foofu daanaka mën naa ne àdduna sépp la fa newoon boo ko nee jàkk xool rek nga xam ne lii daal yaa quelque chose am na leneen lu ci ne leer leen kii ñuy denc tey ku am ngërëmal waajur ku am ñaanu waajur ku toppoon diine boo
foo ko seen reetaan nga ngay bëñ ngay njëkk a seen foo ko seen ak li jamonoy naqari foo ko seen bëñ ngay njëkk a seen barke yonent bi ku bëggoon na boppam trop bëggoon na boppam te xam nga bëgg sa bopp ci jaamu yàlla la Issa mu doo ko fekk mukk mu solu tilim Issa doo ko fekk mukk te sañsewul ba yow sa wàllu bopp nga yéegu ba nga naan ko non waa mais sama waa ji fi nga génn nii tey naan la noonu kii rek waaw def lu ndaw rek te moom noonu la koy jàppee boo xam ne ànd def lu ndaw wax dëgg yàlla suñu xol daal tooy na artiste yi suñu xol tooy na ndax dañoo ñàkk ku ñu jegewoon dañoo ñàkk ku baaxoon ci ñun dañoo ñàkk ku ñu jàppale woon muy Seydina Issa di ko ñaanal fee mu jëm fee mu nekk ne yàlla na ko gënal fi mu jógee ci barke yonent yàlla manqué kan mënatul laa doonte xanaa ngi ñëw fekk si la waaye yàlla baax yàlla baax yàlla baax jërëjëf